te mbooleem lu ab jam di baril ngir wut am ngërëm na wax laa ilaha illallah mbaa du am yool ba. baril tudd yàlla gën ci mbooleem lu nuy taxoo wala zikrullahi aaye joojaa di tegtal ba moo tax limaamul mahdiyu naan na ngeen baril sikar ndax ku gëm buur yàlla day fonka baatam ba. si sikar la ab jaam di amee mbaa ci mboolem ay bàkkaaram ya doon kiiraay ci digganteem ak buur ba. si sikar la ab jaam di amee yërmande yi buur laahu ak maxrifa ak tawféex te aar ko sa sànjam ba. si sikar la ab jaam di amee leer ci bàmmeel te dinay tax malaaka yàlla sàkku ñu baal jaam ba. te wax laa ilaha illallahu dinay waral kanam mel ni weerub laylatul badri ngir taar ba. yoneen nee na waa ji tudd yàlla ku dul sikar misaal maa di ku dundaak ku dee see sa bàmmeel ba. si sikar la xol yi dundee ba moo tax ku dul sikar bu yàggee xolam wow mel ni aw doj sa daaraay ba. si sikar la ak wilaaya di tàmbalee sib jaam ba waa malakoot ak mulki mujj di kañ jaam ba. si sikar la awliyaa yi àggee seen maxaamaak sa seen diiwaan ya ak yàlla ak peey ba. libaas ne bu leen sàggan ci wax laa ilaha illallahu fu ngeen sax ndax dinay far merum buur ba. dinay yokk aw yiw te dinay yóbbu ñaawteef ya te looloy waral ridwaan ni duggal sa buntam ba. te wax laa ilaha illallahu dinay raxas ñeneenti junniy ñaawteef ci màggum borom baat ba. yoneen ne ku koy wax deesa donte ku daan mooy la dinay dem jinaanillaahi ndem deena sa baat ba. faya ax lu lay sax leen ci zikrul ilaahi yéen ñi gëm yàlla gëm baay laay ni njin moo di yaaram ba. jërëjëf limaamu laahi yow mii nu xàllal yoonu lislaam xamal nu laahu mii ki yeeyoo sàbba.